que ñu xam ne moom Bougane lii lay peese ci politique. parce que mës naa dem élection am 675 voix. 700 voix waaw moins de 700 voix mais Bougane ak Thierno Bocoum dañoo yàqal pur yàqal ñoom Anta Babacar Ngom te wallaay bu ñu demee dinañ ko xam parce que ñoom Bougane dafa def loo xamante ne ak Thierno Bocoum loo xam ne sénégalais yi mënuñ ko comprendre. muy lan parce que yow mënoo nangu nguur goo xam ne 54% lañ leen wateel ndam li rafet bay bëgg a dee nga ñëw taxaw di saaga ñi ko wateel di saaga président bi. def nañ ko. dañoo teel a opposé wu daal. oui mi ngi mel ne nga dem ci ngénte. ñii séddale laax yi di tudd doom ji nga naan xale bi du tekkeeg dina tekk. xam nga nit ñi duñ xool xale bi dañu naan yow dof nga. dañ naan da ngay li ñu ñaan def dafa am lu ñu def loo xam ne politique nangu ko man Bougane sama nit la. amoon naa ci moom sympathie amoon na ci sama xol capital de sympathie bu mu amoon mais bi ma ko gisee premier mois yi. nguur gi vraiment man mënatuma ko supporter. parce que loolu nit daf doon saaga ñun ñi ko wateel la ñu doon saaga. barki démb lan la taxaw wax. directement mu taxaw ne président bii fi nekk xuusmaa ñàpp la. loolu article 80 mën na ko ci. mais xuusmaa ñàpp sax moom dama ne la xam nga daal di waxaat ne du nit ku am charisme. waaw loolu da tey gënewul moom. ci mais président xam ne institution Bougane moo am charisme. yow Bougane bu la wanee ginnaaw nga defee ne kër brisé la jóge bi yow nit koo xam ne xamoo biir beeg taar yu la ci ëpp nga naan liw amut charisme di dëxër yi yow. Bougane bu dee charisme bu Diomaye ko ëppale parce que yow mënoo xam ba xam castingu kër bi la bàyyi ko xamut góor bu wang di wëngër wëgëri léegi yow te Bougane seetlul Bougane buy def conférence de presse non xaaral rek conférence de presse bu Bougane xam nga lu muy def dérapé wu ma président de la république nga ne amul charisme te yow loo am yow kan moo am charisme ku wang mooy charisme Bougane day toog demal xoolal nag li ma lay wax man dama am jot damay toog ne nii di ko déglu Bougane day woote conférence de presse ba ñëpp toog man finalement dama dul xam ba xam parti bi nopp sa bopp la tudd wala gëm sa bopp parce que yow da ngay topp naan bu Bougane nee Bougane xam na ko Bougane wax ñi tontu Bougane ñëwaat Bougane nga xam ne conférence de presse bi yëpp bu doon 30 minutes dina ci utiliser baatu Bougane 60 fois la ca des akus néew fen daal di jóg dem. pour yow ñi ma àndal dara duruñ ko service kon. non Bougane le fait que Bougane ñuy wax xaaral xam nga Bougane day def loo xam ne comprendre Bougane day def loo xam ne culture Sénégal nanguwu gis nga tey ji Sonko bu jëloon rakkam ju jigéen wala rakkam ju góor wala mu jël ab doomam jox ko parole maanaam nga xam ne moo yor porte parole parti bi li baax ci Sonko lépp rakkam a koy wax wala doomam léegi sénégalais yi bàyyi sénégalais nanguwul gis nga sëriñ si nga xam ne tey ji